bismillah mbokk yi noo ngi leen di nuyu di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax leen ñaanal jàmm ak tawféex mu mel ni kon weeru koor bi tey la am ñaar fukki fan ak juróom-ñeent kon ngoon lu séentu bu jëkk bu yàlla dogalee nu gis weer wi suba lees di wari incha allah bu nu ko gisul it la yonent bi noon woor leen bu ngeen gisee weer wi wari leen bu ngeen gisee weer wi waaye nag su leen ko aw niir làqee wala asamaan si lëndëm ba gisu ngeen ko ngeen mattali fanweer bismillah guddig fanweer gi ku ci julli juróom benn rakka bu ci nekk mu jàng ci fatiha ak xul huwallaahu lu ci nekk fukki yoon ak benn ku ko def yàlla dana ko tabaxal kër ca àjjana ba tey itam ku ci julli ñeenti rakka bu ci nekk fatiha benn yoon ak xul yaa ayyuhal kaafiruuna ak xul huwallaahu ahad lu ci ne ñaar fukki yoon ak juróom ku ko def dees na ko musal ci sawara te dees na ko jéggal moo ki jege ñaaleem te buy jéggi siraat ni ak melax lay gaawe ndeem soob na yàlla nooy leen di jéggal bu baax kon lii mooy naafila ku mujj gi ngeen àndoon ceeg seen mbokk Xaadim Juuf xanaa muy Baay Faal bu bari wax lool wóoru julliwut waaye doon barkeelu rekk di leen dugalal naafila yi yàlla na sunu boroom boole nangul leen ci barke Sëñ Tuuba jërë ngeen jëf. Cheikh maa ngi lay jox lu am njëriñ bisu ayit bi moo xam tabaski la moo xam kori la ci bëccëg bépp fi jant fenk ba keroog muy sox boo fi waxee subhanallahi wa bihamdihi 313 ñetti téeméer ak fukk ak ñett yéene ko mboolem ñi faatu fu ñu mën a ne rek bu dem seeni bàmmeel boo ko defee bàmmeel bu ne te àddina si yaatu néew bu ne bàmmeelam dañ ci dugal junnee leer waaye yow mi ko defee ni suñu borom daan la may nag booy faatu rek bala nga dugg si bàmmeel fekk junnee leer yu la fii ne yoo xam ne mooy yoolu li nga defoon loolu nag bisu ayit rek lañ koy def am ci loolu kon nag da ko ñëpp xam